jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمبوك دار سنة نيلن باح دلين زيار دلين بالو أق دلين بال di am mbégte di dajewaat ak yéen ci jotaay bii nga xam ne mooy ab silsila boo xam ne dañ ciy leeral ay mbind yoo xam ne dafa wuute ak ay pas-pasu islam ñu wàccee ànd ak cheikhana Cheikh Alpha Ba kon cheikhana faddal mashkuran mahjura. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq mais ñu sellal ci wax ak jëf. ginnaaw loolu ñu dellu siwaat ci suñu silsila muy leeral lenn ci mbindum cheikh bi yàlla ko yàlla yërëm te jéggal ko. tey dañuy dem ci téere bi di tazawudu sigaar ab téere la wala ab risaala boo xam ni mu ngi ci tudd lenn ci aqida tudd lenn ci fiq waaye bu ñu xoolee li nga xam ne moom mooy risaala bi ci njeexantal bi lam ko tëjee mooy fi nga xam ne fa lañu def taalim mu ne taalim mooy fi ma encadré nee na wa min fawaidi hadha an-nazmi anna nazimahu nazamahu bi iznin min allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi الصلاة والسلام ومن فضائله أنه بشر بعد تمامه أنه أحب إلى الله تبارك وتعالى وإلى رسوله عليه بآله وصحبه الصلاة والسلام من جميع أمثاله. ومما بشر به ناظمه أن كل من قرأه أو حفظه سعد سعادة لا شقاوة بعدها. ومن خواصه أن حافظه لا يسأله في قبره منكر ونكير وغير وغير وغير. من والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. mu ne ginnaaw bi nga xam ne bind na wax na li muy wax ci téere bi tëgg ci ay bayt wax ci aqida wax ci fiq wax ci ihsaan wax ci njeexintal bi
lim ko tëjee moo doy waar mu ne bokk na ci njëriñu maanaam téere bi wala mbind bi mu bind mu ne ku ko bind da koo bind ci ndigalub yàlla tabaraka wa taala da koo bind ci ndigalub yàlla maanaam lii mu bind ni yàlla moo ko ci jox ndigal wa min rasulihi alayhi salatu wassalaam ak ci yonentaam mu ne wa min fadailihi bokk na ci ngeneelu lii mbind mi mu bind annahu bushira ba'da tamamihi annahu ahabbu ila allahi tabaraka wa taala wa ila rasulihi salatu wassalam bi alihi wa sahbihi salatu wassalam nee na mbind mi de bokk na ci luñ ko bégalee mooy moom la yàlla gën a bëgg ak yonentaam mu ne bokk na tamit luñ ko bégalee ci mbind mi maanaam ku ko bind bokk na ci luñ ko bégalee moom mu ne anna kulla man qara'ahu képp ku ko jàng mbind bi mu bind moom aw xafizahu wala mu mokkal ko mu ne kooku de dina texe ab texe boo xam ne amul texe di ci ginnaawam ab texe boo xam ne ginnaawam du ci texe di mu ne wa min xawaasihi bokk na ci jagleem mooy mbind mi mu bind mu ne anna xaafizahu ku ko mokkal laa yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir mu ne ci bàmmeelam de kenn du ko munkar ak nakir duñ ko laaj wa xayru ak keneen nee na wallahu yaxtas bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadl azim maanaam lu wax fi yëpp boo xoolee phrase bu mujj bi mooy li nga xam ne moo ci jub moo ci dëppoog alquran ak sunna comme dégg ngeen wax ji ci gàttal nee na mbind yi mu bind ku ko jàng maanaam yàlla moo ko ci jox ndigal d'abord ak yonente bi tayib ana dalil bi mbokk yi bi wane ni yàlla ak yonente bi ñoo ko jox ndigal ngir mu bind lii muy bind yaxtaaju ila dalil ndax alxuraan nettali nañ ay mbir yoo xam ne ñëwagul maanaam lu rëyee nii yàlla jox la ci ndigal fan la ko yàlla wax baqara ba naasi fan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax exemple yàlla nettali nañ yawmal qiyaam génnu bàyyi ma bi xuruju dabba ci ay xadis nettali nañu masiix dajjal nettali nañu madina mbir yi nga xam ne moo fay xew ci mujjub jamono nettali ay affaire yu bari yaajuuj ak maajuuj ak yeneen waa lu toll nii téere bi ak ngeneel bii mu am lan moo tax alquran tudd ko loolu benn la lan moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam tudd ko loo xam ne ku ko mokkal nakir ak munkar duñ la laaj say bàmmeel waa lu tax yonente bi xamul ko saxaaba yi te yonente bi ak bëggaloon saxaaba yi yiw ba mu fiy jógee bokk na ci lu mujjee wàcc alquran al yawma akmaltu lakum tey diina ji mën na sëkk mu ne alaa hal ballaghtu xanaa du jottali naa lépp li ma war a jottali mu ne allahumma shahid yàlla seedal yonente bi seedaloo yàlla ni jottali na mu am ab téere boo xam ni ku ko jàng nakir ak munkar duñu laaj seen bàmmeel te da ngay texe lu mel noonu yàlla jox ko yonente bi jàngalu ko ay saxaaba kon loolu benn la ñaareel bi nee na bokk na ci ngeneelu lii nii mu bind nee na moom la yàlla gën a bëgg ahabbu la waxa ahabbu waxul yuhibbuhu llah mais dafa ne ahabbu moom la yàlla gën a bëgg ak yonentaam mbokk yi mbind bu yàlla gën a bëgg ak yonentaam mooy mbindu sëriñ bi comme moom ni mu ko waxee lii alquran da koy weddi ndax alquran nettal nañu mbind bu yàlla gën a bëgg
ak saar yi nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg ak yonente bi maanaam li ma bëgg wax mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam weddi na loolu. nañ dem ci fi nga xamante ni moom mooy musnad imam ahmad ak sunanu daarimi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaa uqba innaka lan taqra'a min alquran suratan ahabbu ila allahi min qul a'udhu bi rabbil falaq mu ne ko yow uqba mënoo jàng ci alquran ab saar boo xam ne moom la yàlla gën a bëgg que qul a'udhu bi rabbil falaq ci beneen riwaaya muy dolli ci qul a'udhu bi rabbin nas ko yonente bi xamal nañu mbind bu yàlla gën a bëgg mooy saar bi te li alquran te alquran lu ñu bind la waaye sëriñ bi nee na moom mbindam bi moom la yàlla gën a bëgg comme xadis boobu dàq na loolu ñaareel bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na tamit mbind bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom it mbind bi la gën a bëgg tayib bu ñu demee ci Bukhari yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadisu Umar ibn al-Khattab nee na laqad unzilat alayya al-layla suura la hiya ahabbu ilayya mimma talaat alayhi ash-shams mu ne wàccee nañ ci man guddi gi ab saar boo xam ni moom laa gën a bëgg ci li nga xam ne jant soo na ci maanaam moom laa gën a bëgg ci àdduna bi wala ci li nga xam ne moom mooy jamono ji mu ne ban yonente bi ne inna fataxna laka fatxan mubina mooy suratul fatih comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii moom la gën a bëgg saar bi tayib ak yeneen am na yeneen riwaaya comme yàlla ak yonente bi wax nañu yan mbind lañu gën a bëgg mbind yooyu mu ngi ci alxuraan mais sëriñ bi nee na moom ay mbindam moom la yàlla mbindam bii de moom la yàlla ak yonente bi gën a bëgg moom la yàlla ak yonente bi gën a bëgg loolu benn la comme loolu benn mooy sunna yonente bi dàq na loolu ñaareel bi mooy ana dalilam ci alquran ak sunna buy wane ni mbindam bi moom la gën a bëgg tayib mu waxaat moom mu ne bokk na ci liñ ko bëggalee moom bind li mu ne képp ku ko jàng wala nga mokkal ko da ngay texe ab texe boo xam ne doo texe di mukk nga jàng ab mbind boo xam ne da ngay texe ab texe boo xam ne doo texe di mukk mbokk yi est-ce que am na ci lii nii alquran ci boppam est-ce que dañoo boyal ni képp ku ko jàng da ngay texe bi mu jarra di jàng wala nga mokkal ko bi mu jarra di jàng wala nga mokkal ko déedéet alquran faa nga jëfe ko yamul rek ci mokkal da nga koy jàng mokkal jëfe moom nee na mbindam nii ku ko jàng wala nga mokkal ko da ngay texe texe boo xam ne amul texe di ci ginnaawam yàlla wallahi al ajab ku ko mokkal rek nga jàng wala nga mokkal ko texe nga subhanallah loolu alquran sax mbokk yi ngëneel boobu ñëw ci mu ne bokk na ci jagle bi nga xam ne téere bi am na ko téere bi mu bind nee na bokk na ci jagle yi nga xam ne téere bi mu bind am na ko moo ci gën a yéeme nag nee na boo ko jàngee wala nga mokkal ko nee na nakiir ak munkar duñ la laaj boo duggee ci bàmmeel nakiir ak munkar duñ la laaj maanaam ñaari malaaka yi borom xam-xam yi wuute ci turu nakiir ak munkar almuhim albani yi waral na lenn li bu ñu jamoo da am ay shawahid tayib nee na daal nakiir ak munkar moom duñ la laaj boo duggee ci bàmmeel muy lu doy war nag koo xam ne
Nakiir ak Munkar du ko laaj ñaari malaaka yi duñ ko laaj lu tax ndax dafa jàng lii di tazawur sigaar da koo jàng mokkal ko moo tax benn ana dalilam ci alquran ak sunna lu toll nii nga xamante ni boo ko jàngee malaaka yi duñ la laaj sa biir bàmmeel ana dalilam ci alquran ak sunna amu fa beneen bi mooy xadiis yi an nusuus tawaatarat ni képp ku faatu ñaari malaaka dañ lay dikkal laaj la amul exception sunna deful exception ñoo na ci Buxaari yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne al abdu ida wudia fi qabrihi wa tawalla anhu asxaabuhu ataahu malakaani fa yaqulaani ma kunta taqulu fi hada arrajul mu ne jaam bi bu faatoo ba ñu suul ko ba ay mbokkam won ko ginnaaw ñaari malaaka ñoo koy dikkal lan lañ koy wax shahid bi ñaari malaaka ñoo koy dikkal yonente bi al abdu la wax jaam bi bàyyiwul kenn mboolee mi jaam la loolu ci luga lil umum la ci luga loolu lil umum la al abdu alif laam ñëw buñ ko tegee ci bàmmeelam ba ñaari malaaka yu dummóoyu ko ba ay mbokkam dummóoyu ko ñaari malaaka ñoo koy dikkal ne ko loo xam ci waa ji di Muhammad cheikh bi nee na moom téeram bii de boo ko jàngee nga mokkal ko yow moom malaaka yi duñ la laaj wuuteeg li nga xam ne moom mooy xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwaaya bu Abu Daawud ak Xaakim ak Bayhaqi ci xadis Usmaan ibnu Affaan mu ne ida fazia min dafni lmayit waqafa alayhi ida fariga ci beneen riwaaya min dafni lmayit waqafa alayhi ci riwaaya Usmaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu paree ci li nga xamante ni moom mooy suul néew bi nee na ñaari malaaka ñoo koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iza fariga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iza fariga min dafni lmayit su paree ci suul li nga xam ne moom mooy ku faatu waqafa alayhi day taxaw mu ne istaghfiru li axiikum fa innahu al aana yus'al su suulee am néew moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jullee ko ba suul ko ba pare Usmaan nee na day taxaw ne ñaanal leen jéggal seen mbokk mi ndax dañ koy laaj léegi dañ koy laaj léegi comme Usmaan bàyyiwul kenn ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu suulee nit loolu lay wax ci riwaaya bu Tirmisi dafa ne malakaani aswadaani ñaari malaaka yu ñuul kukk yuqaalu li ahadihima al munkar wal axar an nakir ñaari malaaka ñoo koy dikkal yu ñuul kukk kenn ki ñu naan ko munkar kenn ki ñu naan ko nakir lan lañ koy wax loo xam ci waa ji di Muhammad comme hadis yi dafa leer ni képp ku faatu malaaka yi ñaari malaaka dañuy ñëw laaj la poo xam na ñu ne mooy nakiir ak munkar tayib sëriñ bi nee na moom mokkalal li soo ko mokkalee yow moom malaaka du la laaj te ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam suul leen ne ñaanal leen jéggal ndax malaaka dañ koy laaj ay saxaaba ñoo gën sëriñ bi ay saxaabatul kiram ne fekkee nañ Badar ñi fekkee Uhud ñenn ñi sax yàlla jéggal na leen pour ça lu wax ne yéen waa Badar daf leen lu leen neex yàlla jéggal na leen ak al ashra mubashirina bil janna ñenn ñi ak ñeneen waaw yonent salaatu daan wax ni ñaanal leen ñeneen ñi nga xam ne ñoo faatu ci ginnaawam tamit dañ ciy dugg ndax yonent salaatu dafa ne iza qubbira ahadukum ci riwaaya iza qubbira bu ñu suulee kenn ci yéen ahadukum ataahu malakaani aswadaani bu ñu suulee kenn ci yéen ñaari malaaka yu ñuul kukk ñoo koy dikkal kenn ki di nakir kenn ki di munkar ñu ne ko loo xam ci waa ji di Muhammad comme loolu mooy sunna loolu mooy lu wër mbind bii ñu gis fii ay njuumte la ndax dafa wuuteeg sunna comme kuñ dul laaj ku ñaari malaaka dul laaj ci bàmmeel amul mokkalal mboolee mi téeréem du tax boo dee dañ lay laaj comme wax la joo xam ne
njuumte la yàlla ko yàlla jéggal te yërëm ko. ñu ñëw ci beneen mi bu ñu demee ci ñi nga xam ne ñoo dajale diwaanul ulumi diiniya gaañee ko bind ñoom dañoo saxal ni mbind mi ci mbind sëriñ bi loolu boo xoolee ci xaasiya bi bind nañ ko ci xaasiya ci suuf nee nañ haada al kalaam min an naazimi naam ku ko bind mooy ki nga xam ne moom moo bind téere bi moom moo wax ji comme ñoom ñoo saxal ni lii kilifa gi moo ko wax. mbokk yi ñu ñëwaat ci beneen mbind bii paa bu ñu demee ci risalaam boobu di mbindam boobu di Limaahin Bashirin foofu noonu mu ngi fay wax naan zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani nee na ruuyu jaam yi mu ngi sama loxo ci jamono ji mu ne lépp loo xam ni sànni naa ko mu ngi ci namm sàkku naa ko ci borom bi daf ma koy wommatal ci saasi nee na ruuyu jaam moom mu ngi ci loxo te lépp loo xam ne sàkku na ko ci borom bi rek borom bi daf koy wommatal ci saasi maanaam loolu du xaar loolu day ñëw taf bil ani mooy al an mais xëy na arud bi awzaan chéri moo tax mu def ni comme moom nee na moom am na lenn ci li nga xamante ni moom mooy jagle borom bi ndax borom bi subhanahu wa taala wax na ci Qur'an mu ne wa yasalunaka an ir-ruux mu ne qul ir-ruux min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila yàlla mu ne yow Muhammad ñu ngi lay laaj ci ruux ba ko yahudi ñëwee di ko laaj ci ruux ñeneen ñi ñu ne waa Quraysh la ala kulli xaal am mbooloo moo ñëw ci moom di ko laaj ruux mbiru ruux yàlla est-ce que yonente bi xamoon na ruux yonente bi daf leen ne yàlla da ko ne tontu leen nga ne leen ruu de sama mbiru borom la yéen li ngeen am ci xam-xam lu néew la mu ne yenn mu fassiru ne ñu ne seen xam-xam dafa néew ba mënoo leen xam mbiru ruux ndax seen xam-xam bu néew comme ku ne ruu jaam mu ngi sama loxo kooku xam-xamam néew na loolu pour mu mën a xam loolu moo tax aaya bi teg ci wa ma utiitum min al ilmi illa qalila li ngeen am ci xam-xam dafa néew li ngeen am ci xam-xam doyul pour ngeen mën a xam mbiru ruux ah waaye moom de nee na ruuwi jaami mu ngi ci loxoom moo ko téye moo tax imam al qurtubi nee na wa qaala ahlu nadar innama ruux minhu subhanahu wa taala mu ne milkuhu subhanahu wa taala mu ne lii du ruux moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom mu ne wa hada shay'un laa ya'lamuhu illa allahu azza wa jalla mu ne lii di ruux amul kenn ku ko xam lu dul borom bi subhanahu wa taala al qurtubi loolu la wax lu tax ma indi qurtubi ñoom dañ naan qurtubi ash'ari la ñoom loolu la ñuy wax ñoom dañ naan qurtubi ash'ari la loolu la wax moo tax ma leen indil qurtubi Abdullah ibnu Burayda comme ni mu ñëwee ci ak qurtubi Baghawi mu ne yàlla xamul ruux kenn mu ne ko laa malak muqarrab wala nabiyun mursal mu ne ruux yàlla xamul ko kenn du am malaaka du ab yonente bu ñu yónni mu ne wa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min ad-dunya wa lam ya'lam ar-ruux mu ne kii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna te xamul mbiru ruux xamu ci dara naam tayib comme lii aaya bi dafa weddi wax ji ñaareel bi mooy nit
nit bu fekkee yow mbiru ruux mu ngi sa loxo te yow yàlla dafa jël sa ruux rocc ko sa jëmm comme mooy wane ne yow ruux yi mënoo ci dara ki wax ji tey anamu faatu na tey bàmmeelam boo demee ñu joxe la ne la bàmmeelam a ngi nii fii la tëdd mooy faatu na te faatu mooy infisaalu ruux anil jasad mooy ruux boo xam ne dañ koo tàqale ci jëmm ruux bu ñu génnee ci jëmm kan moo génnee ruuxam ci jëmm mooy yàlla comme moo lay woon ni moom amul dara ci ruux xamul dara ci ruux man de su ma yoroon ruux mu nekk sama loxo naa fexe kat ba ñu ma jege kenn du ci dee nag parce que dee kenn bukk su ma yoroon ruux ah sama soxna du faatu samay doom duñu faatu samay jege ñaare duñu faatu wax dëgg fa yàlla man mii du ma faatu parce que maa yor ko comme fii moom nee na am na lenn ci cëru borom bi loolu la woote woo am na lenn ci cëru borom bi mais ni leen koy waxee mais comme ni ngeen ko xamee rek suufee ñoom seen jamono dañoo baaxoo ku nekk dañ doon concurrence ku nekk tagg sa bopp ku nekk doon tagg sa bopp loolu moo lay yóbbee wax yi yëpp loolu nag lu yàgg la jamono ñoom Qushayri yi ñoom Kashaan yi mais ñoom surtout seen jamono loolu dafa amoon tagg concours tagg sa bopp ku nekk ne maa am lii maa am lii des fois nag ñoom seen haatif boobu ñuy demee ne léeg-léeg nit ki dina tëdd yàlla dee ko ay mbir loolu moom moo la indil problème yi yëpp parce que des fois lay wax ak ñoom xamuñu yàlla la xamuñu ni am jinne la loolu iskaal bi comme loolu benn la comme mbiru ruux yàlla rek moo ko xam comme ku yor ruu yi ku dem ba am ba toll ci tolluwaay yor ruu comme waroo mun a faatu beneen bi nee na ci ñaareelu chatre bi nee na lépp lu ma sàkku yàlla rek yàlla daf ma koy wommatal ci saasi nee na lépp lu ma sàkku yàlla yàlla daf may wommatal ci saasi comme de moom am na loo xam ne yonente bi amu ko nee na lu mu sàkku ci yàlla rek yàlla da koy wommatal indil ko yàlla da koy nangu da koy indil wommatal ko ci saasi moom comme de moom am na lu yonente bi amul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonente yàlla nuux sax ba doomam ba naree lab dafa ne yàlla inna ibni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta axkamu alxaakimin mu ne de sama njaboot de sama doom de ci sama njaboot la bokk maanaam loolu uslub boobu uslubu ñaan la dafa bëggoon yàlla xettali doomam loolu la ko yàlla tontu yaa nuux innahu laysa min ahlika innahu amalun gayru saalih bokkul ci sa njaboot ndax jëfam baaxul ndax du jullit fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm bu ma laaj loo xam ne yow xamoo ci dara amoo ci xam-xam bu ko laaj ndax kii yéefar la comme bul sàkku ci man loo xam ne yow xamoo atteem kon loolu li mu wane mooy Nuux sàkku na dara ci yàlla mais yàlla mayu ko waaye nag cheikh bi yàlla ko yàlla yërëm nee na moom lu mu sàkku ci yàlla day ñëw benn mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku na ci yàlla loo xam ne yàlla mayu ko yonent sallallahu alayhi wasallam ba bàyyam tëxam faatoo di Abu Talib dafa yëkkati loxoom ñaan yàlla ngir yàlla jéggal ko lan la ko yàlla wax yàlla nangulu ko lool da ko rejeté ne ko maa kaana linnabii wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam yellul ci moom ci yonente bi daganul muy ñaanal bokkaalekat yi donte seen njege ñaala la donte seen mbokk lañu ginnaaw bi ma xamee ni ñooñu ci waa safar lañu bokk jaaduwul ci yonente bi ak ñu gëm ñuy jéggalul ñuy ñaan njëggal ñeel bokkaalekat yi donte seeni mbokk lañ comme yàlla fii nii yonente bi sàkku na ci moom benn mbir waaye nanguwu ko waaye cheikh bii de nee na moom am na lu yonente bi amul ndax moom nee na lu mu sàkku ci yàlla rek yàlla da koy may yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadisu muslim mu ne istazantu rabbi an astaghfira li ummi falam yazan li wastazantuhu an azura qabraha fa azina li mu ne man kat sàkku naa sama borom moom masalan ma daal di jéggalul sama yaay mu ne waaye mayuma loolu xoolal yonente bi sàkku na ci borom bi lu mu ko mayul te da koo sàkku nag loo xam ne loo xam ne lu foor la yaayam mu ziyaara rek bàmmeel yaayam mu ne waaye nangulu ko
sëriñ bi nee na moom nag moom am na lu yonente bi amul moom lu mu ñaan rek yàlla da koy wombat nee na bil ani ci saasi léegi day ñëw. comme mbokk yi lii lenn rek nga ciy déggee mooy wax ji njuumte la benn saxul fenn ci alxuraan ak sunna ni moom lu mu ñaan yàlla da koy nangu amul saxul ci alxuraan ak sunna lu mu sàkku ci yàlla danga ko déedéet saxul. ñaareel bi mooy mënul am lu yonente yi amul mënul nekk doota ñëw suuf yi nag am nañu loolu nee nañ seen sëriñ moom mën nañ am lu yonente yi amul loolu amuñu ci benn dalil loolu bu ci bëggee dugg wax ji day nekk lu gudd comme mu ngi noonu comme mbokk yi comme ñaari yi lañ ci amoon tey bu njëkk bi wax bu mu wax ni moom mbindam boobu mu bind Tazawudu Sixaar ne ku ko jàng day texe boo xam ne du am ci ginnaawam texe di jëmmi jàng ak mokkal loolu alquran sax ngëneel boobu ñëw ci nee na ku jàng téeram boobu da ngay texe te ku ko jàng te nee na yàlla ak yonente bi loolu lañ gën a bëgg mbind boobu lañu gën a bëgg ahabu lañu gën a bëgg te loolu wuute naag texte sunna yi ndax wax nañ texte alquran ak sunna yàlla yonente bi alquran lañu gën a bëgg mbindum alquran ak alquran beneen bi nee na ku ko jàng tamit ñaari malaaka yi duñ la laaj sa biir bàmmeel loolu lu koy weddi mooy xadiisu yonente bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu faatoo ñaari malaaka yu ñuul kukk ñoo koy dikkal nit ki buñ ko suulee ñu ne ko loo xam ci waa ji di Muhammad beneen bi xadiisu Usmaan nee na yonente bi saa yu suulee ab nit day taxaw ne ñaanal leen ko njëggal ndax dinañ ko laaj léegi waaw dañ koy laaj léegi ñaari malaaka yi ñoo koy laaj ci beneen riwaaya mu nit ki bu faatoo ba ay mbokkam du mooyu ko ñaari malaaka ñoo koy dikkal laaj ko loo xam ci waa ji di Muhammad beneen bi naka lay waxee ni maanaam mbindam boobu moo gën maanaam yàlla moom la gën a bëgg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ko jàng day texe te mbind bi dafa am na erreur ci biir mu ngi ci isbaat aqida ashariya naka la yàlla di bëggee loo xam ne pas-pas bu wuteeg pas-pasu ahlu sunna la pas-pas bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon naka la nit di texee ci jàng lenn ci pas-pas loo xam ne pas-pasu ashaira la naka la nit di texee ci loo xam ne am na ay njuumte donte nag macha allah góorgóorlu téere bi moom bon am na ci yu bëri yoo xam ne moom lu bëri loo xam ne lu jub la góorgóorlu na macha allah ba leeral lenn ci sunna yi lenn ci fiq lenn ci aqida waaye nag lu ñu wax rek jëfu doomu aadama moom njuumte du dañ ci maanaam njuumte du ci dañ njuumte yooyu nag buñ ko bindee bàyyi ko suñu loxo faaw ñu leeral ko ñaareel bi mooy wax bu wax ni ruuhu jaami mu ngi ci loxoom loolu yàlla nee na ruux ay mbiram la quli ruux min amri rabbi yàlla nee na wa ma utiitum min al ilmi illa qalila seeni xam-xam lu leen jox ci xam-xam dafa néew bu mu néew moo tax mënoo leen xam mbiru ruux te ku ruux nekk say loxo waroo mën a faatu waroo mën a génn àdduna parce que ruux yi yaa ko géré yow yaa ko géré beneen bi nee na lu mu ñaan yàlla da koy nangu loolu maqaama boobu yonente yi sax amuñu ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaan na ziyaara bàmmeelu yaayam waaye yàlla nangulu ko mu ngi ci Sahih Muslim ba bàyyi taxamam faatoo di Abu Talib mu ñaana ko yàlla njëggal waaye yàlla da koo rejeté comme bu fekkee yonente bi la yàlla di rejeté ak keneen comme moom wax bu mu ne lu mu ñaan yàlla da koy nangu nañu indil dalil am na dalil nag ci yenn saxaaba yoo xam ne yonente bi sallallahu nee na bu ñu yëkkatee bu ñu ñaanee yàlla nangu waaye moom ana dalil bi war ne moom lu mu ñaan ci yàlla mu nangu nañu ko indil loolu gisuñu ko comme ci gàttal lii la lépp loo xam ne jub na ci wax ji ci yàlla la lu ci dëgg ñu xam ne ci man la wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad